Bonne place. Ah. Alors. Alors, man. Ah, man. Ouais. Ah, j'ai adoré. Tu as aimé? Trop même. C'était trop bien. Mais il y a vraiment. Tu sais quoi? J'ai trop envie d'appeler My Love. Tu sais ça? My Love. Mais que dans le nez. Ça, tu veux pas ça? Bien sûr. Sérieux? J'aime. Tu sais quelque chose? T'es connu. T'as envie. Tu dois qu'il y ait le nerf. Amul balé, amul bay. Amul. Ça te dit? Ma duma balé de. Ma dund loolu mos la dund ci sa aduna. Nga maa la ko wax. bëgg na nga bañ a bëgg. Kon baax na ba pare nga. Ma ne la bis ni nga tey man maay sa esclave laa la. Loolu laa bëggoon dégg. ñu ngi noonu man kañ jàng. dénk ma sa bopp mu toppatoo. dégg nga jox naa sama lépp. ma tuuti ma ñëw. Salaamaaleykum. Tata. bii bonne nouvelle ma amal la tey. pare. waaw. Tata mission accomplie. maa la ko wax. li ma santoon def naa ko lépp. xaaral. may ma tuuti ma ñëw. Maodo. waaw. waaw. waaye moo def ba am ci kii ci lii yëpp ci kii. Tata man ngay yàpp. kii daal. paa bi moo ko nax. fexe ba yóbbu ko resto. jóge fa. iri ko nag nag. yóbbu ko suba. paa bi maa ko nax ba am ko nii tuuni dund. may ma ko dara. maa la ko wax. muy jaay kilifa di dund nii. Tata foo ne waaye kii fi ma ko jaar ku ne nga def lu raw li mu def. dangaa féroce nag maa la wax li dangaa féroce. moo tax ma xool la ràññee la moo tax ma tànn la ci biir xale yi. maa ngi nii je suis sama xol bi sedd na buy. kon baax na xam nga nu may def déedéet. gis nga li ma la envoyé woon. dama koy tripler envoyé waat la. non. Tata danga may fay ba ñetti yoon. non loolu attanu ba. muy yow da ngay laaj. dama koy tripler maa la wax lii sama xol daa sedd. waaw wuy ma amoo yeneen mission yow ma mën a dénk. ma kontaan ci yow tooga rek di ma déglu. balaa boobu envoyé ma ko léegi. taala ma sa drop maa bu ma ko envoyé sama téléphone bee de. Tata accepté nga. accepté naa yàgg na. dafay am naaj. dëgg la dina xam ne ku le aj boo gis ku le ajjee ko sut. waaw oui ba. Tata xaaral ma ñëw dem. liñ déggoo maa nga koy envoyé. li nga ma fay bëgg na kontaan na. maa xam nga ne réew mi yow laa fi nekk. déedéet kay yow day bëgg rek. li ma sant may def. nga may fay. déedéet kay yow bëgg rek. maa ngi dem dégg bëgg naa xale bu féroce te aw. yow waay. dëgg la moo gudd sax de ak ka gudd. Damel. allo. waaleykum salaam. ça va alhamdulilah nag it tey. jàmm rek alhamdulilah. ça va si loo nekk. billaahi noonu laa la nammee. Buur namm naa la de. ah d'accord. ah c'est gentil. waaw baax na. waaw bonne journée.
allez bisous porte-toi bien lii laal doon wax attentionné. kan moo doon woo. Buur. Buur man. Buur men taximan. yow kañ ngay yeewu. ah lu tax wax loolu. yow buur bu la woowee. lan la lay doyee nga foog. xanaa namm ma rek. waa sa loxo la nam c'est normal parce que xam na ni saa yoo ko woowee mu ñëw. bii bu mag la koy jox. bul wax loolu ni mu waxee ak man cela veut dire que daf maa namm yow kii ni mu waxee ak man yow nga jékki-jékki góor jékki-jékki woo la ni sa taximan di xool ci loo nekk. ma ne. xoolal nga yeewu def sa bopp bi ndox. waaw Maguette lu tax nga may wax lii yëpp. ma ne buur doyewu la dara sa loxo la namm sa poos namm sa xaalis moo tax mu di la woo nga naan ma ay buur yow ma ne nga jug ñu dem. waaw. man de ku mel ni dama suma kaa gis. dama lii laa lay may jëlal lii. wow. kenn Talla. yow kii Talla sàggan na de. ah sàgganu ndànk. laa ilaaha illallaah. waaye yow ok na xale bu jigéen bi nag yow fan nga jëlee lii yow. dangay laaj. ah. dangay laaj Talla fii la toog di lay te nee naa la politique bi boo ci nekkee faw nga am arme. ci laa woo xale bu jigéen bi sant ko lii fay ko 250 000. 250 000 kii ëpp na lool kii arme la. waaw mais yow Ndeye yow da nga mën a nëbb sa bopp. man nee naa sama yaay politicienne bu mag la woon. yaa ngi dégg ma nekk xale nekk ci seen biir xam seeni tragédie xam ni politique gu léegi faw ngay actionné yor say arme. bii nag mooy ab bii la nag. waaw xam nga kii autant. maison du parti. dañ doon jàngal lii. waaw parce que lii. lan lay wax moytul jigéen moytul xaalis. politique gu caay-caay bi la kii politique gu caay-caay. foo nga am say arme ku jug nga ne ko tuy mu toog kii xam nga ni fi mu ne nii boo ko nee toogal mu toog boo ko nee feccal mu fecc. wala mais yow lii dafa garaaw. arme la di. lii arme dëggantaan njaay la. mais xoolal xaaral. wee tët. mais c'est pas possible. waay. allo. waaw bàyyi lépp nga ñëw musuma gis li ñëw d'accord après ñu dem fa ñëwal nii rek gis lii ma gis lii ok waaw yaa ngi ñëw d'accord. loolu kenn waxatu ko man nee naa du ma ñoom te duñu man te du yàgg ba ñuy man. wee mais musuma kontaan lii nga defee nii yow. dara rek virit varaj rek kese. foo ko toj balaa Ndakaaroo ñëw xaama dem ci biir xaw a jékki-jékkal naa toog nii sama wet. nii la xeex nii lañ koy xeexee. ah kontaan nañu vraiment c'est très bien. sama xarit dëgg de war ci yonent bi waaw mais Buur namm naa la de yaa ngi ci jàmm maa ngi ci jàmm rek yow de yaa ngi nii rek cim xoolal li man moo tax ma ne la man dama laa fan man yaay sama fan waay yow bàyyi xoolal fi nga génn waay yow tamit xoolal fi nga génn xam nga fi nga génn waaye bàyyi li nga waaye fi nga génn baax na de bii moom maa rang waaw loolu bu ma ko simmee envoyé la ko kon jeex na yow yaay sama xarit kontaan ci yow rek waaw war ci yonent bi waaw ana sama waa ji moom sa waa ji daal maa ko yónni ay bagage dafa jënd ay bagage dafa jënd ay bagage waaye mi ngi ñëw normalement non carrément mi ngi ñëw mais nag jàmbaar la waaw 7 heures fii la koy fekk mi ngi ñëw normalement nicement bon waaw 7 heures moom xaw ma nag luñ ko wax mais 7 heures fii la koy fekk très bien moom daal mi ngi ñaxee moom très bien xam nga li ma la waxoon ci moom waaw gannaaw mi ngi ñëw normalement dama bëgg nag ñu defal ko ndax nit boo doonee kilifa ni sa njaboot bu ngeen defee nangam dinaa la defal nangam effectivement bu ko defee defal ko li nga wax mooy yoon sax mooy yoon waaw mooy yëfi kilifa waaw gannaaw dama ne ko woon bu liggéeyee correctement dinaa ko booleek yow ndax yow kenn werantewul ni en matière de danse et de chant
tu es le meilleur ici au Sénégal. waaye da nga koo booleeg métier bi. waaye léegi nag moom dafa bindoon ay way. mais way yi daal. parole yaa nga fa. mais ci sonorité. ça sonne mal à l'oreille. ok. neexul ci dégg-dégg. comme que yow spécialiste nga ma bëgg nga ranger leen ko mélodie bi. ok waaw loolu kay moom bu soobee yàlla. moom franchement kontaan naa ci moom ndax yaru na mi ngi liggéey normal mais bu dee li nga wax ni moom bu dee danse bi dinaa ko jàngal. ndax damay def danse. waaye si mbaay déet nag yow tamit. maa ngi def man danse yëpp xam nga lu ma jaaxal ci yow. yow fu la fekk rek nga def ko. ma def ko ba mu jeex tàkk. waaw léegi daal surtout wayi daal ak yooyu nga jàppale ko ci daal. incha allah amul benn problème. waaw amul benn problème. waaw bàyyi naa lépp sa loxo. amul benn problème. bu ko ni sax awoon naa fi nag. non du ma ko wax loolu. du ma ko wax ne ko waaw nag mélodie yi neex daal. ñu gunge ko ba xam rek ndax xale la. non loolu moom bu soobee yàlla sa xol dina sedd moom. merci. oui moo tax ma ne la repos gardez-vous. ndeysaan. gardez-vous. si mbay tu ne changeras jamais. ci man yaay sama waay barke na ci. au revoir. waaw jaajëf. jërëjëf waaw mais kon nuyu ma xale yi. nañ ko dégg. jaajëf waay. woy boy woote bu bëri bi. Ndakaaru xool ngi musuma gis lii man. non. man dama jommi. mais kii taala la. waaw. beneen jël bu dëkk ci quartier gi Zeyna. man de xaaral bi sax xaw ma fu mu dëkk. xaaral bi xaw ma fu mu dëkk. man xaw ma ko. waaw père lii foo la ko jëlee. Ndeye Sira. mais Ndeye Sira fu Ndeye Sira dama xam dama ñëw mu wan ma affaire bi. na ma 250 000 sax la fay booy bi. man ko naa la jox 500 000. père teel lii père man xale bu ndaw laa yii baaxul ci man. ah. non père lii da damay xoolal taal ak yu mbaqam yi nii. c'est dangereux. mais père. c'est trop. père yow vidéo bi lan mooy projet vidéo bi. gis nga maison du parti temps yu njëkk yi temps yu UPS laa la wax de. gis nga bu ñu ñëwoon dañuy wax mooy tuddal jigéen ak xaalis. waaw. ñoo mën a yàq lépp. loolu moom dëgg la. de ça c'est une arme de guerre la. ok da nga bëgg maanaam taal la ñëw ànd ak yow. waaw. kon vidéo bi vidéo chantage la. chantage la. ok xam nga léegi ni ñuy def père yónnee ma vidéo bi. boo ma yónnee vidéo bi taal bu may ñëw maa ngi ko romb buntu këram comme ça ma jaar fa wan ko ne ko kaay mu wuy père. waaw père waaw. gis nga bu ñëwee père. ba nga chantage ko ba pare ba am ko père verrouiller vidéo bi. ñëw na waaw voilà. père yaa ngi may dégg bu baax boo ko chantagé ba am ko père maa la ko ñaan verrouiller vidéo bi te genre vidéo yi sax baaxul ci quartier bi ndax gis nga nu taala mel père lii dina ñu bëri ci quartier bi. émission ba ay moment rek loolu naa ay moment ay loolu de ëpp na nag ëpp na de vraiment. Talla ci loolu. ah ça va. waaw Talla. waaw Talla lan laa lay nuyoo nii nga may sewal. sewal naka yow it nuyu nga ma kañ fay naa la Ndakaar loolu. mais Talla maa ak yow duñu ay noonu Talla. yow warul indi ay affaire doon noonu sama diggante ak yow ndax maa ak yow bokk quartier bi. non amul sama diggante ak yow de. man mun naa la jëriñ ci ëllëg. kon yow yi dag ma cee xeeb. waaw baax na amul problème wuy ma délégué moom moo ma yónni woon ci yow. wuy ma nag trop c'est trop. yaa délégué nag bu commencé à m'emmerder nag. waaw. mais comment emmerder chaque jour taala lii délégué mënul fexe ba maag moom ñu ma delluwaat si moom loolu mënut a ne. un point c'est tout. dafa ne ma ñëw ci yow ci njëkk. njëkk ak yi man ay njëkk ak yooyu non. waaw moom gerte un peu gerte ba jàmm. non lii laa la bëggoon woon rek ci njëkk dafa ne woon ma jotali la lii ci njëkk nga xool. léegi Talla papa ñëw na moo gën indi nañ papa man bu ma la doon conseillé dama la naan man bu ma la jiitu kër délégué dem naa de
affaire yi daal nii la demee. ah bon. te man nag jéem naa ko utal fond li ma xam yëpp war naa leen mais rien moo taxoon nag ma ne xaar ma ñëw ci yow ba xam. yow daal foog nga dégager ko rek ci marché bi. dafa war a sax. waaw sa terrain dafa war a leer nangu naa loolu. moo tax nag ma ñëw ma xool ndax mën nga si jàpp ma commencé. waaye sax nag man de amoon na benn nag 2 millions bu ma bokkoon. moom ñaata la soxla. moom lañ ko jox rek ma commencé. moom ko jox rek même 1 million c'est bon. léegi dinaa woo sama borom natt bi. mu teggil ma su ma joxee rek ma jox la nga jox ko. c'est sûr dina tegg. non ci man la des mois prochain laa waxoon laay tegg mais comme que nii urgence la te yow xam nga ne sama doomu ndey la da koy accélérer. ma ne ko bokkoo si. dinaa ko gérer t'inquiète pas dinaa gérer loolu noonu. wóolu naa la def comme na dégage rek jaay la woote. waaye tamit business bi ba mel na ko ba xaalisam du nax saa. parce que léegi moom dañ lay won rek ak vente en ligne yaa ngi fii waaw xëy dara xëy sotti dañ koy won rek mu am yoon bu mu démarré wala. bu dee décision boobu la jël de yéex na koo def sax bu baax sax. man ko bu baax jógee ca marché bee pënd bee ngay xëy chaque jour même heure. waaw non c'est incroyable. te commerce sax tu penses que da ngay jàpp ne sax ko moom mooy gën ci moom li mu doon liggéey fële dafa mat dara. ba pare di yow chaque suba teel bi. waaw chaque jour même heure. soo ko waxee mu naan liggéey laa gëm fii kan moo gëmul liggéey war a arrêté. oui. waay suñu chef de quartier bu jigéen ak góor. non. waaye Ndakaaru. mais yaa mën sañse. waaye bàyyi nga ma de. non bàyyi nga jàpp ci kan. waaw. Talla. kay toog damay indaale kan Talla. Talla ngi. bàyyi Talla. da mel ni gan fii sa kër la. ah ay Talla fii sa kër la di miin nga kër gi. waaw. mais nag sañse nga de. ah. mais ana père moom ana doyen. mu ngi ci biir. woo ko moom lañ soxla woon. loolu moom dinaa ci sawar. waaw. bàyyi Talla fii sa kër la yooyu. ñu may la ndox. non man. waaye yow kii li mu fi kii li soog ba tam waaye Baye. waaye kii ak kii bi ma def si moom. waaye du kii di kii sama kër waaye traite bi. non doyen loolu. yow kii lu ne la ma def loolu kii. kii c'est un traite. waaye yow kii jugal ni waaye c'est pas question de chez moi là. ah yàq sama date lu ne. ah yoo xamul ne lii na la dal. ah. non kii non c'est pas possible. ginnaaw ay jàmm. waaw mais gis nga kii. lu ne di wax na ma xaalis jumaa ji maa ko lekk xaalis robinet yi maa ko lekk wërël ba fu ne man meluma ni moom man meluma ni moom bu doon moom dina ma jébaani ma bëggoon naa étouffer vidéo bi. mais doyen garaaw ndax fu mu nekk nii moom dafa ñëw pour dialoguer waxtaan ak yow nga jox ko sa nga proposé ko yow li nga bëgg ndax fu mu nekk nii moom lépp loo ko wax moom nangu na. man xam lu ma bëgg sàcc gi ma doon wax lépp maa ko sàcc jàkk ji waxet robinet yi waxet dégg nga de buy xëyee chaque jour bu ñëwee day ñëw fii ci man mu toog fii waaw dégg nga daal dégg nga olof dama ne ndànk ndànk mooy jàpp golo si njaay kë ndànk mooy pëjal ma góor si rijaat xanaa xamoon loolu man ba may politique yow du dogoo yow daal danga xam ne xam sa mbaay moo goreel sa baay dama ni maa la war a goreel yoo xamoo loolu taal ko sa baay ñaan la yow. kon nag defal ma loolu
dégg naa la bàyyi ma dégg naa la. lii moom bu amee ma erreur la rek. waaw erreur la. waaw te nit moom day juum. waaw te man moom wax dëgg yàlla bëgg naa daal moom ñu meloon démb maanaam mburoog sow. Goloria bi sax dama koy seeti Goloria dama koy seeti sa boole ko mburoog sow mi. xam nga léegi doyen lan lay def. damay woo Fall. woo ko. ak site internet yi. waaw ñu def ko en live. waaw moom mu wax ni que dafa transhumé. waaw nga def foofu nga wax lépp ni que maa demoon dellusi naa maa waxoon waxet dégg nga. incha allah waaw. ah waaw maa ngi. toogal nga. baax na. toogal xaar. toogal. ñuy xaar. kontaan si yow mooy premier temps. ah yow kontaan si yow ma nekk woon sa ginnaaw nga ni nga maa kontaan si yow waaye bu dee yow. non doyen. non doyen mais kontaan naa. non doyen non. mais tey kontaan naa. li nga def ci boppam móor yi. mais tey yow chéri. oh mais chéri tu adores. oh chéri je t'adore. xanaa xamoo guerre boo gis boo xoolee ba ci biir jigéen a nga ci biir. non man gis naa loolu. chéri booy je t'adore. ngeen fa xalaatee. non soo doole natt naa ko xam naa ko. ñun yoruñu dooley bii de. dooley xel lañu am. mais yow tu es une grande dame. mais doyen xam nga léegi may def. damay dem léegi balaa moo sori pour ñu mën a def live bi ma woo mais Fall. léegi ak booy léegi. tey père. mais non Ndakaaru kontaan naa ci yow wuy ma. mais Ndakaaru kontaan naa si yow. ay ma dox ko gaaw ci sama père. chéri je t'adore. noo ma gisee. tu as tout fait hein. nee naa la chaque grand homme y a une grande dame. oui tu es une grande dame. bàyyi ma nekk sa grand dame wan yàgg na yow way. baax na. oh mais chéri tu es à mon côté hein. des na de. ak a des. yedd day dal rek. la ilaha illallah yow nu ma lay fay. yow la bëgg. xanaa nob ma nob la rek. je t'aime je t'adore toi.